بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yu tedd yi dajee ci ëtt bu sell bi maa ngi leen di jox nuyoo bi ñu yàlla boole ñun xeet wi mu tànn ci coobareem ak ngëneelam gënale ñu ci mboolem xeet yi mos a génne wax ko siñu ko ci téereem bi gën a màgg ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen nekk ngeen di nation bi gën ci mbooleem nation yoo xam ne yàlla génnee na leen mooy feeñal na leen ci ay mbindeefam muy doomu aadama yi mel ni ngëneel googu nag dafay laaj confirmation ci nation bi wala validation ku validé bokk ci xayriya bi ku invalidé génn ci ña des ci xeet wi bokk ci validation bi mooy ku ne ci ñun góor-góorlu kem li tollook lim xam ci lu baax mu di ko digle tey tere safaan ba ku ci àggul ci garab boobu di moyes nga nangu ku la digal lu baax nga góorgóorlu jëfee ko di déglu ku lay tere ab safaan te góorgóorlu bàyyi ko kiy digle lu baax di tere safaan ak ki nangu ñu digal ko nangu ñu tere ko safaan ñoom ñaar ñooye maqaama ci yàlla kii amir la kii ma'mur la li tax amir mooy kiy digle am pouvoir mooy daa am ku muy digal te kooko nangu koo déglu moo tax ku ci nekk ci ñoom ñaar am na xéwal gu yàlla defal sa morom te yow yaay sabab su fekkee nag nit ki sàggan na ba ñaari tànk yooyu taxaweewul ci benn bokkul ci ñuy digle lu baax di tere safaan bokkul ci ñuy nangoo jege ñiy digle lu baax di tere ab safaan ñu digal ko lu baax tere ko ab safaan kooku même mu ngi ci ummatu muhammad mais duggul ci xayriya bi moo tax mu tëjee aaya bi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari lii nag mooy li tax ku yàlla mos a yónni nga sonn lii moo tax ku yàlla mos a xamal xam-xam bu bàyyeekoo ci xam-xam yam xamaloon yónentu yi da nga sonn puisque validation bi mooy tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne ci tànnal leen boppam moom borom bi yàlla bëggal leen la leen gënalee waaye bi mu tuddee ngëneel li nag lii la ci teg muy identification bi ci la ñuy déggee ne nit mën na bokk fi gën te du bokk ci ñi gën moo tax dina am koo xam ne ci xeetu yonent bi la bokk xam nga lim gënee ku ci bokkul mooy bokk ci rek waaye du benn jikko wala jëf bu ràññeeku bu ko ci boole lu dul jiitu gim jiitu ci coobareek yàlla gi mu tànn ko boole ko ci waaye am na ci ñoo xam ne nag ñoom ñu ngi ci biir xayriye bi ci kaw validé giñ ko validé ndax seen jikko ndax seen góorgóorlu ci topp yàlla tey daw mooy yàlla ndax góorgóorlu ci tuub seeni rëcci-rëcci ndax góorgóorlu di jotale mbaax ñi ci des ci jaam ñi di leen fenqal ay safaan yàlla sas leen nag ne leen lii daf ma ñor ci yéen xeetu yonent bi moo tax lu jamono yàqu-yàqu bu mu fi ñàkk mukk ñu fi des di garder mission bi di ko doxal wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr
même man xam naa ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar du yéen ñëpp ci nekk waaye bu amee ci seen biir benn parti boo xam ne géré nañ loolu ba échagut ma ilxaq ñi ci des ci biir ñooñu ñoom ñëpp ñu bokk xayri yëpp kilifa gu baax daf ne ma nekk ci safaan bëgg ku baax yombut waaye même ki nekk ci safaan bu ko yàlla xéwalale bëgg ku baax am na chance puisque day am pourcentage ci moom cofeel googu mu ko ëmbal moo koy sowe ci safaan yi mu nekkee puisque ki nga bëgg te mu baax lépp lu mu yiwle da nga cay am pourcentage yow mi ko bëgg lépp lu mu yiwle ah waaye boo bëggee ko safaanu it lépp lu mu safaanu it nag da nga cay am pourcentage moo tax mat naa def attention lool ci kan ngay bëgg ak noo koy bëggee ndax almaru maa man ahabba bu amee benn parti ci xeet wi bu taxawee mission bi ñooñu ñooy sowee ñi ci des loolu mooy indi waltakum minkum ummatun yad'una ila al xayr lu mu ca teg wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun wax yàlla la de ma ne lii moo taxoon yonent yi sonn lii moo taxoon ñu doon yonent yi muy borom xam-xam yeeg imaam yeeg nangam yi sonn waaye seen coono boobu du jur lu dul njëriñ ci xeet wallahi bu du toon benn yooyu seytaane li mu bëggoon yëpp réussir na ko waaye fu mu xëy yàq rek bu ngoonee kenn ci ñiy jaar fa defaraat la mu yàqoon fu mu fanaan yàq bu xëyee kenn ci ñiy jaar fa defaraat lépp lu mu yàqoon imagine toi seytaane fexe ba indi fii kuy tëggaloo nit ñi ak di leen feccloo di jaxase góor ñi ak jigéen ñi di leen tuxloo ñii mu leen di fóonloo lu bon ñii mu leen di nanloo sàngara ñu ne ñooñu tey daara jolof lañ aaye seen guddi googu ñu fanaanoo jëf yooyu xool leen lëndëm gu toll noonu xool leen danger ak insécurité bu toll noonu ci wàllu ruux gàcce ngaalaama bu gaa yi jullee fajar ci jàkka ja ba pare ñu ne doyut de ñu lal seen am malan ne ñu koy wadifa jàng fatiha tagg yàlla ba yàlla bég ñu ne ko astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum di ko wax ca kaw seen peru istighfar yooyu lu fa tilimoon ci guddi gi rek mën na koo raxas ba mu set ñu bàkk yonent bi tudd yàlla delluwaat ci bàkk yonent bi mbooloo mi lal seen malaan ca jàkk ja di wadifa mbooloo ma tëral seeni téere di durus mbaa di kuréel su ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgut ñu ngi dugg ci waltakum minkum ummatun yad'una ila al xayri parce que maqaama ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar dafay laaj xam-xam dafay laaj izn wa daa'iyan ila allahi bi idnihi wa sirajan munira mais yad'una ila al xayri tey ki takk rajo yi di tagg yonent bi woo na gaa yëpp ne leen kaay leen invité na ñëpp moo tax da ngay tàmbali rek gis ni ñu commencé ñëw li ngay def yiw la wala du yiw ku la ca fekk si yaa ko woo ka ca jàkk ji di wasifa noonu ka ca kuréel ba di daayira noonu ñooña dajee nag ñuy tudd yàlla temps boobu noonu moom bokkul ci temps biñ perte ci seen dund dajee giñ dajee ci tudd yàlla dina tax sama borom dana yebal malaayika yi ñu ñëw wër leen escorter leen di sàppe ba asamaan di xibaar borom bi lu mu leen gën a xam di sàkku ci yàlla mu jéggal jaam ñooñu yàlla na jéggal naa leen ñu sàkku ci yàlla na jéggal ba jéggalaale ñiy romb mais seen jot mayut leen ñu teew mais yëf yi neex na leen yàlla jéggalaale leen moo tax lii ram mu xeetu yonent bi faaw ñu ciy bàyyi xel du dem ba bis penc ramm ku koy xaaree bis penc tardé nga ramm fii lay amee fii la jaamab yàlla di xiiree ci benn jëf ju baax joo xam ne rek boo ko validé jëf jooju ci la yàlla di sukk ëllëg ba loo ñaawle mën a jéggal naa la ko kookoo la ramm ki la tegtal yiw ba yiw tabbi ci sa xol bi
sa cër yi nangu ko romb na la. ki la fekk ci safaan ak lëndëm mu fexe ba dox sa digganteeg loolu waaye kii ramb na la. ku mu mën a doon nag yonent bi la ci wuutu shafi am shafa lu mel noonu moo tax ñun ñi yàlla nattoo jàngale ñu sonn waaye li ñuy gën a sonalaat ginnaaw aay yi ma fi jàng mission bi yàlla tegal ñu ci suñ kanam te mission bi nag amul sant amul xeet amul dëkk amul kër ku yàlla gindi nga gindeeku mën a gindee rek boo amee ndigal yaa ngi ci biir ak ku mën a doon waaw wa kay fa ñi nga xam ne nag dañ koo donn aban wa umman côté boo xool fekk seen cër ci mission boobu ñooñ bu ci ñëpp amee cër bu ñëpp sonnee benn ñoo ñaata lañ war a sonn xanaa junne wala téeméer mission bu méttil nag bu diis agsi naa ci Seydil Imam ndax dafay mel ni yow dañ lay def yàlla ci kaw suuf bi nga xasee ba naan yàlla nee na def leen nangam yàlla nee na bu leen def nangam yonent bi nee na lii baax na yonent bi nee na lii bon na yow moom malaaka la nit ñi di def mooy yow amatoo droit lu toll ni luy ñuul ci we nga am ko ci safaan amatoo ngant it ci benn yiw nga tardé ko te nit nga nag doo malaaka doo machine loolu benn côté ci sa digganteeg nit ñi mooy fi la nit ñi di xaaree beneen bi ci des mu diisaat ci sa diggante ak sa borom ni fi jaam ñi toll yàlla nattu la nattu bu toll ni nga war a jàpp ci seen loxo sóob leen ci yoonu yiw ak jamono bi ni mu yàqoo ak influence seytaane ni mu tasaarooyee nga xam ne boo buggee xëcc nit ñi ci njub day mel ni da nga leen di saraxu day mel ni da nga leen di neexal pour baaxal leen waaw dama koy faral di wax jamono ji borom xam-xam bu ne waaw man nag sama fulla ak sama fayda man sama dignité sama doo gindi kenn moom kay da ngay mel comme ni yonent bi meloon rek fa bima rahmatin min allahi linta lahum ñu ñagas yow nga nooy ñu bëri wax nga néew wax ñu xamadi nga xam ñu tàng nga sedd ñu nay nga tabe ñu dagg nga jokk ñu xeñ nga jox ñu bañ la nga bëgg leen fa bima rahmatin min allahi linta lahum yàlla mu ne boo fi bàyyee yii ma wax dem ci contraire bi ñu ñagas nga gën a ñagas ñu gàttañ lu nga raw leen ñu rëy nga raw leen ñu bañ la nga ne maa leen gën a bañ walaw kunta faddan ghalidha al qalbi lan faddu min hawlik xam nga nit ñëpp xam nañ ne gaynde am na cër de gaynde njaay ñëpp xam nañ ne am na cër de ñëpp weg nañ ko de waaye kenn du ko jege boobaa kilifa googu ngay doon dañ nangu ne kilifa nga nag mais lan faddu min hawlik kon nag fa'fu anhum manqué yii feeñ sa digganteeg ñoom del bàyyi mu sedd loolu mooy fa'fu anhum puisque yaa leen bëgg a ommat yóbbu leen ci njub wastaghfir lahum te bul yem ci di bàyyi muy sedd ci erreur yi waaye di leen jéggalul yàlla nga royee ko yonent bi ba mu jaaxlee Makka ndax xajatu fa mu ne ko xam kër baay xam nga kër yaay xaaral ma dem Taif ci banu Saqif su may jege ñaale lañ dem fa daj fa lu mburu dul daj ci taal loo xam ne nee na yaa Aïcha bisub Uhud bi ngeen di wax daa métti woon ci man la ma daj fële genn wàll gi dajuma ko Uhud daj naa fa lu ma rusa nettali yoonu métti gàmmoo naa ci fan yi waaye ca méttit woowu ba mu demee ba sës ci jaaxle tàllal boromam yàlla loxo tawatal ko situation bàkk yàlla baat yàlla ba ko yàlla nangoo yebal Seydina Jibril mu ñëw rek tiim ko aw niir wax ak moom ne ko sa borom nee na jox na ndigal malaayika yi nga xam ne ñoo gérer montagne yi ak doj yi galaxie yi ñaari doncaañ yu mag yii sës dëkk bi boo joxee ndigal léegi mu këpp ko ci waa dëkk bi ñu yem fi Seydina Muhammad kuñ tooñ sañoo fayu waaye fa bima rahmatin min allahi linta lahum
mu ne Seydina Jibril ëpp naa def xam ne affaire bi du Jibril ndaw rek la mu jubluwaat boromam non seulement baal na leen waaye mu ne yàlla jéggalal ma leen allahumma ghfir li qawmi yemul ci jéggalul leen gannaaw ba mu leen jéggalee mais layal na leen fa innahum la yaalamuun hadis ba ne teg na ca ne yow yàlla amaana loolu yonent bi Seydina Jibril sax la ko wax amaana buñ gëmul it danañ jur ñu gëmi ëllëg ñuy jaamu yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara ana boobu bu yonent bi nekkoon ku radical bu nekkoon kuy fayantoo mais mission mooy échec rek doon nañ ko nangul feneen mais tant que ñooñ nanguluñ ko woon réussir mu jéggalu yàlla jéggalul leen yàlla gannaaw ba mu leen jéggalee layal leen ci boromam yàlla jéggal leen maam Maodo wéy na ko ci xilaas lawla nabiyu naju لولا النبي رسول الله لقطرب لقز البين ولكن النبي ربي لولا النبي رسول الله لقطرب لقز البين li ma gën a neex ci bayit bi walakin man na bil karam xam nga nit ki tabe nit ki teral yomb na ca ba mu bégee ba mu kontaanee mais nekk ci situation bu mel ni bi yonent bi nekkoon nga xam ne boo ko doon exemple mooy fi nit di àgg ci coono ba perte connaissance am ba xëm fa la yonent bi àggoon moo ne soxna Aïcha xarnu saali bi nga xam ne mooy miiqaab waa Najd fa la ñuy xarmalee fa la doog a santiraatee sama bopp ci xaal boobu la Jibril ñëw ne ko ndax sa borom nee na boo gërëmee mu joxe ndigal fayul la léegi walakin man na bil karam waxut jéggale na de mais defal na leen xéwal mooy jéggal na leen jéggalu leen ba pare layal leen fa innahum la yaalamun ma ne imaam yeeg borom xam-xam yi ñoom it foofu lañ leen di xaar da ngay seet ne fa la yàlla sampee mën naa am fa nga juddoo mën naa am nga fa dëkk waaye dana fa am ñu yàlla nattu nag ñu noonoo la lool noonoo gu jéggi dayo bul demanteeg ñoom ci noonoo nañ la noonoo yow waaye bu leen noonoo puisque amaana ñooñu ëllëg seeni doom ak seeni sët danañ bokk ci sa mbooloo mi ànd ak yow di liggéeyal diina yonent bi ko xàmmee woon loolu la gisoo Abu Jahal moo gën a bon ci yàlla bind ku bokk ak yonent bi rek ci Quraysh Abu Jahal ci gën a bon Abi Lahab moom ñi gën a jege yonent bi ci Quraysh mooy yées ñëpp moom mais Abi Jahal laa wax li muy bon moo jur Sayyiduna Ikrima ibnu Abi Jahal ñi gën ci mbindeef yi la bokk ndax saxaaba bu ak saxaabi yam dëggu la ku yonent bi gërëm la ci dundam Mughira ku ko gën a sonal yonent bi amut Walid ibnu Mughira laa bëgg a wax ku ko gën a sonal yonent bi amut waaye doomam Xaalid ibnu Walid jàmbaar ju nu mel ci l'islam gannaaw Seydina Ali amut walakin man na bil karam ji moo ko jur ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te attention mag ñiñ doon di leen jéem a roy kenn ku nekk ci ñoom gox bañ la nangulee tey jël benn nga métti woon na ba jéggi dayo waaye ña bañoon démb seeni doom ak seeni sët ñoom mujj nekk bàyyi faalu kër ga bu ma ko mën a waxee noonu moo tax bu olof yi ne bañu démb buñ nangoo seeni pexe jubut ma ne nañ ci def ndànk de bu ñu nangoo tey seeni pexe jubut ah man naa am yàllaa leen gindi rek lëndëm moo xiitoon seen xol yee yàlla dindi lëndëm ka rek nañ ko jàppee noonu waaye diw mii baayam noonu sama baay la woon
kon du ma nangu mu fréquenté ma te yow ngay daa'i ilallahi bi idnihi loolu du mën a nekk. moo tax bul nangoo am noonu yow kum neex nag na la noonoo waaye yow na ñëpp yem ci yow ku la ubbil boppam nga jëriñ ko ci li yàlla def ci yow ku la tëjal boppam nga muñ ay loraangeem ba yàlla di ubbi bunt. imaam ñu ngi lay nuyu yow yaa moom lii yéen imaam yi sax laay wax imaam Seydi Ibrahima jërëjëf bégal ngeen ñu ci ubbilee ñu jotaay bi kaamilab alquran ñun lii lañ doon. Cheikh Abdou Salaam mi nga tagg léegi ci xasida boo xam ne sama nijaay joo xam ne mooy man maay moom moo ko wëy Sidi Mouhamadul Muxtaar fajar gu ne ay kaamil la ñuy wàccee ci ab ëttam door a ndékki waaye téye na téere bi yàlla bi di ko jàng ba dugg ci juróom ñeent fukki at yu tegal juróom ba lu ko ëpp yàlla téye leeraayu gisam ba dootul gisati mbind mi gis bi mu bëggoon pour mën a jàng te bi muy sentir loolu ci biir jàng alxuraan la ko fekk wax na ma aaya bi mu agsi woon mooy aaya bi bëtam yi mujj gis alxuraan gis gu leer lu ko mooy dana seen mbind mi muy ñuul nii mais day fulu ci ay bëtam te buggul waqfu quraanam taxaw mbir mi métti ko moo ma ko nettalil boppam ba yegg na ci commencé woon ñaan yàlla jëlee ko fi comme dem na ba mënatul jàng alquran ci ay bëtam nee na bis bi xelam di daj muy ñaan loolu yàlla sëtam ñëw ziyaare si ko mooy sama mag Seyd Ahmad Cissé téere yi ma njëkk a jàng moo ma ko jàngal ñëw ziyaare ko sëriñ bi di jàmbat loolu mu ne ko ah maam dégg naa ne de maam Abdou Aziz Dabakh bi mu demee ba ay bëtam gisatul waqfu quraanam ay jege ñaaleem ñoo daan toog ci wetam di ko jàngal muy déglu sëñ bi bég kontaan mu ne loolu sëtam boobu wax ko moo delloo si waat yaakaaram ci dund ba tax mu nangu fee des di dund ba nim faatoo nag bis bu ne waqfu quraanam taxawul man xam naa ci dara ndax su ma fa nekkoon daan na tànn lool ma di ko jàngal waaye boo ko koy jàngal yow mi koy jàng yow mi téye téere bi laab ak adab yi mu lay sóob yëpp moom mi ngi koy jàngal moo lay ëpp teggi fépp ngay paree du wax du lekk du naan soo jubee aayab sajda ay quelques aaya avant moom bu fekkoon mu tëdd jug na bu fekkoon mu toog te mën a wàcc ci su wàcc na di préparer sajda ba teqale koo wut ak alquran ba talaata ak àllarba laa ko mujj gis alxames ajjuma ci guddi mu faatu talaata ak àllarba boobu jàngal naa ko tawaasi nii ci alquran kon kooku teraangaam lan la alquranul karim ndax daf ne loolu li may wax ni yow yaa ko moom bim di ndaw ñu yóbbu ko ci daara muy jàngi alquran sëriñ daaraam cooy la sant boobu dund yombul col yombul daan na wax ci làmmeñam boobu boo bëggoon a génn li olof yi di wax luq ngay def pour mën a génn dem dund yombul moo tax day dem ci àll ba fori ay dimbu pour am lu mu lekk foofa mu defee noonu dem ca àll ba di fori dimbu dégg na fa sawtu malaayika muy jàng alquran lii moo enregistré alquran ci am xolom kooku ku bokk ci moom ku ko teralee kaamilab alquran defal nga ko li gën a rëy ci loo ko mën a defal moo tax aw ma sikki sàkk ne wayjur yi ñuy ñaanal yàlla dana leen jéggal imaam Ibrahima xam nga lu taxoon ma bëgg nga jàng xatmu bi rek mooy comme yaa ko ubbi rek nga tëj ko alfatix moom huwal xaatim te sa cër la nag waaye nag dimbali nga ma bang ne ma yow lañ ko doon xaaree dafa am kilifa gu ñu mos a jàngal darsu bu mag jotaay boo xam ne ñu ngi ñuy xaaree ci lu mel noonu wala taxawee ku faatu xaar bu xaw a diire ñu agsi kafa loolu di cëram ñu bëgg ko koy cëralee comme aada biñ xam suñ maam di doxalee rek taalibeem bu ko amoon fii ci dëkk bi mooy taalibeem bi ko gën a jege bu faatoo bu ñëwee imaamu dëkk bee koy jiite nee na nit ku ko doy ci ay farataam war nga koo doy ci ay fardu ayna war koo doy ci fardu kifaaya waaye bañ agsee bëgg koo cëral kilifa ga ci boppam ne ñu
mbooloo fi di leen xaar ay heure ndax am yaakaar ci yéen liñ lay xaaree nag keneen koo ko darajaalee yow war nga leen ñoom te bu beneen yoon ne duñ la ko xaaree ndax loolu li nga def ñoom mënoon nañ ko xaaree wuñ la ko pour daraja daw daraja tax nga koy joxe waaye dañ la ko xaaree ndax yaakaar te jullit du tas yaakaar ma ne kii de yar na ma tere ut nit ak loo miin cër bi moom ki mu doon cëram danaa ko jox waaye su ko delloowaatee nag fa lillahi alhamdu wa shukru ñu nangu ko moo tax ma ne Seydi Aboubacar jàngal leen xatmu bi même kaamil yi may jàngal sama bopp buñ fa nekkee ñoom ñoo may jàngal xatmu bi su paree ma jàng salaatul fatih li ma ugliq xaw ma ban kaamil waaye bii yàlla nangu na ko imam Modou Ndiaye yow it noonu waxtaan nañ ci biir néeg bi lu mu gàtt gàtt waxtaan wu neex dama ne la seen penc mii leer a ngi fi man ku lëndëm la ku tilim la waaye fu leer nekk xam naa ko ñetti pàkk am ci réew mi wala moo am ci adduna bi yëpp pàkkab leer bu ñuy dundal leer ga pàkkab leer gu leer ga di giim ndax dundaluñ ko ak pàkk bu amut leer kuy góorgóorlu ci jaamu yàlla di góorgóorlu ci sellal lu néew néew soo yegsee ci pàkk buñ sos leer te leer ga di dund day mel ni connexion bi réseau bi nekk plein nga nekk ci niveau 5 giga loo envoyé mu dem rapidement loo bëgg a télécharger mu wàcc rapidement upload moo gën a diis mooy nga yéegal mooy gën a gaaw boobu réseau plein ngay am mooy pàkk bi nga xam ne ka ko sos borom leer la ci turu yàlla la ko sosee ba pare lam ko sosee woon yàlla may na ko ay ndono yu koy dundal pàkk bii ci loolu la bokk ñaareel ba mooy bi liñ sosee leer te amut lu ko alimenté amut lu ko dundal leer gaa ngi fa waaye dafa giim boobu boo fa yeggee da ngay gis réseau bi du faible trop mais du fort su dee borom leer bu tabe nag mën na fa bàyyi ci leer lu garder leer googu ba mu tàkkaat wala mu tàggat kenn ca ñooñ barab ba def ci moom leer kooku dundal lool beneen bi nag mooy pàkk boo xam ne sosuñ ko ci leer mooy pàkku ceddo yi moo tax mag ñi duñ suñ morom de ñoom pàkk yooyu lañ fexe pàkk yi nga xam ne ay xërëm ak taaxut moo ko sosoon jaamu fa yàlla yombut de amoon na fii ci àllub Sénégal bi àll boo xam ne nodd kenn du ko fa def soo fa taxawoon ne allahu akbar ay karawaas yoo dul gis ki la koy caw moo lay topp ba nga génn tund woo ndaween gi sama maam Alaaji Omar Ndaw sanc ca Saalum ca la bokkoon lu ko jiitu te damaa tudd dëkk boobu rek waaye dëkk yu bari ci sanc mag ñi noonu la meloon ku fa mos a taxaw ne allahu akbar doo àggal waaye ba mu ne fa cëpp bu ko samp la fa nekk di saay-saay di dundal taaxut ak zulumaat feeñ ci kanamam da koo motto su ne ko tuub nee na sama maam Abdou Salaam bi ma koy gëj a gis jéggi na juróom-ñaari géej te taxawul ba tey mu ngay daw ba mu koy mujj a gis tey leerang fa jolli fa la taalifee Yawaaqitul Faraa'id téeréem bu rafet boobu yéema aarifiin yëpp pàkk bi nga xam ne lëndëm lañ ko sosee woon dafay mel ni terrain boo xam ne dañ fa def fondement bu baaxul yow nga bugg a ñëw dëkk fa nooy def toj yëpp toj fondement ci gën a métti war koo buddi ba mu set wecc ñu ñëw toj lëndëm yooyu woon ci pàkk yi sotti fa leer ba pàkk ya leer boo demee nag tey ci gox boo xam ne pàkk boobu lëndëm gaa ngi fa ba tey leer nekku fa yow miy jaamu yàlla yow miy dund ci leer da ngay am problème mooy connecteur bi nga xam ne dafa ñëw fa amul réseau lu mu envoyé day takk lu mu bugg a télécharger du dox li may wax nag dox code bu sob ci leer moo koy xam léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne ñetti péri salaatul faatiha daf lay doy sëkk ci luy dundal soo ruux waaye léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne da nga def junneeg lu teg mu mel ni benn nga def ñooñ barab ba dañuy jouer ci loolu pàkk bii nag ci pàkk leer yooyu la bokk loolu yéen ñëpp ko moom yéen ñi fi nekk di góorgóorlu ci ak taalibe di góorgóorlu ci kurus bu leen ragal ñeme leen te gëm leen li ngeen nekk mag ñi lii rek lañu amoon jàkka ja jukki ba ak daara ji
daara ji moo jur daayira yi daara ji tey mu ngi ci groupe WhatsApp yi mu ngi ci internet bi mu ngi ci ñun ñi ñëpp daara jee ñu boole. Baye Modou sànq mi ay at la wax la topp waxtaan yi wax na ma léegi ne laqad jaakum la njëkk a déglu ci suñu firi boobu gisul jëmm ji wax ji rek la dégg àdduna di dox ba mu gis jëmm ji. xam ngeen lu tax ma may ko lii dafa ñëw Dakar bugguma gis ànd ak mbokkam dugg oto di wër suba ba ngoon jot fu mu dem ñu ne ko du fii ndax amul adresse vraie bu mën a amee accès ci man tay wut de beneen bisaat mu àndaat ak keneen ku ko jege ba agsi ci barab bi ma nekk bi muy nettali ba wax lim daj ci bis bu njëkk bi mooy wër te gisul ma sama xol dafa fees ci saasi laa ne ko coono boobu nga daj de ndax bëgg dinaa la ko fayee yëg mooy danaa teg tànk sa kër koo xëy di ko wër suba ba ngoon jot bëgg koo gis mënoo koo gis nga xëy mu ñëw sa kër ganesi la loo dajoon ci coono ba la da nga ko fàtte mu ne ma bi ma la gisee rek fàtte naa coono bu démb bi lii man maa ko wax dinaa la ko may ak lu ñu xat ak lu programme yi bari waaye ba ma ko koy may cofeelam góogoo taxoon ndekete ay Modou sànq yu bari laa fi fekk mooy imam Ibrahima Cissé mooy imam Modou Ndiaye mooy sëñ Badou Dieye mooy sëñ Ndiaye mooy mbokk yu baax yi ñu fi fekk yëpp ak yéen ñii di seeni ndaw di doxal daayira bi ak yitte ji ñëw fi fekk daal ñooy man may ñoom moo tax ma waxtaanee mission bii ñu bokk wane la luñ ci mën a daj ci coono nañ ko muñ te gën a góorgóorlu te xam ne fayug yàlla mu ngi ci suñ kanam nit ñi nag duñu nangul waaye yàlla danañu nangul même buñ amee ay rëcc-rëcc ndax ñi ñu doon dañuy ay maasumin muy yonentu yi te ñun duñ maasumin ñun nit ñi di ñu xoolee bët bañ daan xoolee yonentu yi ne ñu kem yonentu yi daawuñ def erreur yéen sañu leen a def erreur dana métti lool waaye bu ñu nit ñu comprendre wul ci suñuy manqué it suñu gàttañlu waaye yàlla moom danañu comprendre te xam ne dafa ñoo teg mission bi mu tegoon yonentu yi te ay samatu gi mu leen defaloon ñun bokkul ci suñ cër ñun al xifzu rek la ñuy defal muy xafasaam yàlla na loolu sax ak ñun xam naa ne borom ngànt yi bari nañ te yitt yi bari na ma bëggoon rek ngeen may ñu ko imaam Ibrahima rendez-vous mu ngi koy xaar ñu yeewi ko moo ki mu war a àndal waxoon naa leen ne alxames bi may naa leen ko fii ba ngoon du ma bouger incha allahu taala maa ngi fi bu ma fi jógee maa ngi jëm direct moo ko tafsir ball dana ëpp fukki fan ci tund woowu lay nekk ci ay tournée ak ay programme waaye ma dëxal leen bégalee leen ne jotaay bi yàlla gërëm na ko jotaay bi jotaay bu neex yàlla la bu neex yonent bi la bu Seex Seydi Ahmad Tidiane yi gërëm la te may naa leen ko te duma ko nangooti mukk fii maa ngi fi te di ko man weeru janvier bu ne bu ngànt amut dinaa ñëw Fuuta dootut amati mukk lu dul alxames bii seen cër lay doon feek maa ngi ñëw feek maa ngi koy man incha allah bi hawlillahi wa bi quwwatihi li ci des nag mooy ñaan yàlla faj xaajo yi xaajo yiñ fi tawat yëpp ak yiñ mënta wax xaajo dana doon topp yàlla te borom du ko mën a tudd ci làmmiñam waaye ma dogu ci yàlla ci wilaaya ak Seydi Ahmad Tidiane ci barkeeb sama maam Alaaji Abdou Salaam ci barkeeb sama maami leer yi may góorgóorlu ci seen njub gi xaajo yi ngeen fi gaaral ak yi ngeen fas ci seen xol xam naa ne dara du ci mooy yàlla te dara du ci yàq mbokk te ñaar yi rek mooy yàq ñaan xaajo yëpp na ko yàlla faj ci anam gëmu gën a rafetee balaa yàlla di dogal suñ dajeewaat kenn ku nekk ci ñun na yokk ba yëg na yokk na daje bi kenn ci ñun bum jug lu dul yàlla sippi na ay bàkkaaram comme kerek bi mu dooree gan àdduna na yàlla fajal ñu suñuy xaajo na yàlla wéral tawat yi ci yaram yi na yàlla sàmmal ñu njaboot yi na yàlla xiir leen ci njub na yàlla xamal leen na yàlla jox leen wërsëg wuñ sàmmee seen diina waaye na yàlla naddi koom-koom ci réew mi xaasal ci zone bi xaasal ci waa Daara Jolof bég naa
kontaan naa ñaan naa yàlla te incha allahu taala ñaan gi yàlla dana ko nangu. li tax ma gëm ne ñaan gi yàlla dana ko nangu mooy sama xol sedd na ci jëmmi leer yi ma fi fekk. xam ngeen léegi-léegi nit toog ci mbooloo moo xam ne junne nit ñu ngi ko wër fekk dafa tumuranke lu ko waral mooy li muy dund moom du yëg ci mbooloo mo ñu koy dund. waaye toog ci mbooloo moo xam ne jëmm yi ngay janoo yëpp da ngay yëg ne yow li nga nekk ci lañ nekk li nga bëgg ci lañ bëgg yaay ñoom ñooy yow loolu benn xaraaba doo ko yëg ci sa bopp dafay mel ni yow yaa ngi fi nga bokk te foofu nga nekk it ba tey waaw mbégte moom ma am nag moo tax ma yaakaar ne bu ma ñaanee yàlla dana ko nangu. beneen bi ci des ma yaakaar ne yàlla dana nangu ñaan gi ndax ñi ma koy ñaanal neex na ñoo ñaanal ñi ma koy ñaanal këriñ leen ci waxin te këriñ neex naa boyal. yal na yàlla sàmm leen te sàmmal leen njaboot gi yal na yàlla xaar leen te xaaral leen njaboot gi yal na yàlla barkeel seen sutura. waaw tey ci jotaay bii dinaa fi joxe haddiyay salaatul fatih li ma ughliq waaw ñi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan yi weer yi moom salaatul fatih rek ci lay xiire du dara nag dama mos xam ne moo gën a baax moo gën a wóor moo gën a gaaw moo gën a sedd démb hadiya bi ma leen di jox ci salaatul fatihi dama koy boole ak seex ndooram mooy fatihatal kitab alquran lépp a baax téere yi bàyyi ko ci asamaan ñëw ci yonent yëpp a baax waaye ñoom ñëpp seen mboot def nañ ko ci alquran mbootam alquran yëpp def nañ ko ci fatiha lii ndax kenn werante ne ko noona la salaatul fatihi mel ci lépp luy salaatu ala nabi du waxtaan nag ci salaatu fatihi waaye bala maa génn Fuuta dinaa def waxtaan spécial ci salaatu fatihi mais dama leen di maye te man bugguma joxe dara te waxuma sursoom mooy bëgg a wax la ni mu tëddee ba nga xam ko xam gi nga ko xam dana def ci yow concentration ba boo koy liggéey li nga ci war a yëg nga yëg fatihatul kitab fatiha mu ngi bàyyi ko ci fatxu mooy ubbeeku njëkku la wàcc ci alquran waaye ca boppu téere ba moom ko fay fekk xanaa loolu firi na ne mooy caabi ji mais caabi du doon benn caabi joo gis
góor ak jigéen lay doon wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni comme jigéen nag mooy ummu fatiha ñu jigéenal ko moo tax ñu tuddee ko ummul kitaabi ummul kitaabi kon fatiha dafa taxaw position wu jigéen puisque mooy jur li bokk ci moom tey caabi ju góor ji taxaw taxawaayu lu góor li ñu nëbb ko ci dënn yonent yàlla Muhammad yonent bi di ànd ak moom fu mu nekk ànd ak moom ba dundam jeex mu dugg bàmmeel leer gi des fi ku fi xalifaam ñu jox la ci lu toll ni li nga àttan ci pourcentage waaye kenn àttanul lépp ba xaatimul awliya u feeñ moom rek a ko àttan ñu jox ko ko caabi ju góor ji ak ju jigéen ji yow mi yor sa caabi ñëw ci buntu kay am na foo koy dugal loolu ñuy tuddee kanoon loolooy fatihatul kitaab fi nga koy dugal li koy dugal nag li ngay dugal nag pour mu mën a ubbeeku loolu mooy alfatihi aji ubbi ju góor ji fa muy dugg di fatihatu mooy aji ubbi ju jigéen ji kon fatiha ak salaatul fatihi ñooy ànd leer na Cheikh Abdou Salam mu ne boo jàngee fatihatul kitaab lépp lu yelloon sa diggante ak sa borom matal nga ko léegi loo amut yaa ko bëggut wala ñaanoo ko yàlla mu ne boo jàngee salaatul fatihi benn yoon lépp lu yelloon sa diggante ak rasulullah mi sayyidul wujud matal nga ko loo bëggati ci yow la des boo boolee ñaari ma ne nga am yàlla muy allah nga am muhammad muy yonent bi muy allahu muhammadu mag ñi ci buntu lasraar naan allahu muhammadu samaniyatu xuruf da ngeen koy dégg de lasraar yi yuun yi ñu doy waar lañ ñu danger lañ seen lépp code la nga ñëw ñu jël benn talsam tëgg jaxase ci allahu ak muhammadu ne la amu laxa lama huda wala ñu maasee ko neneen sans départ waaye xaraf yi moom lii lay doon mu nekk 8 xaraf ñu ne la lii mooy samaniyatu xuruf gis naa ci aarifin yi ñu waat ne mooy ismullahi al azam mais est-ce que loolu la ñuy zikkar soo ne amu laxa lama hudu li nga wax arabe la wala suryaani wala lan la dèjà dajale nga xarafi allah ak xarafi muhammadu mais amatoo leeru allah ak leeru muhammadu juróom-ñeenti chiffres yi nekk sama numéro man ci téléphone juróom-ñeenti chiffres yooyu boo jëlee benn bi nga mujjee ko ba njëkkoon nga mujjee ko ba mujjoon nga njëkkee ko boo wootee keneen ngay jot est-ce que dégg ngeen ma 4 2 3 5 6 0 6 li ñaata chiffre la 7 la ak caabi jo ko ubbi muy kanziya ba muy ñaari 7 léegi-léeg muy 7 ak 6 léegi-léeg muy 7 ak 0 léegi sax gis naa 7 ak 11 ak lu mën a doon la day ubbi waaw ma ne 9 chiffres yooyu 423 4 la ak 2 ak 3 su ma defee 324 du même chiffre waaye bu ma wootee keneen laay jot moo tax buñ di jaxase yëf yi léegi lu fi indi yooyu talsam mooy lu ñu nëbbu ak nuurul mu talsam yaa ngeen ko ci jawharatul kamal leer guñ nëbbu gi léegi liñ bëgg mooy nga xam lan lañ fa nëbbu mais du lii kay sëñ bi dañ ko nëbbu lañ fa nëbbu lañ bëgg nga xam ko parce que lu tax ñu nëbbu ko fa mooy dañuy bañ mu tàbbi ci loxoy saay-saay mu yàq ci samaniyatu xuruf amu la xalama huda du dañ koy jàpp di ko zikkar noonu rek di dem mën nga ko zikkar nag am ci leer parce que xaraf yee tax mais li ma bëgg a wax du xaqiqatul amri léegi buñ ko defee noonu samaniyatu xuruf dañ ko abrégé alif limba lañ soxla muy 1 daa am loo fa war a jàng miim limba lañ soxla muy 40 daa am loo fa war a jàng lam ba ca topp 30 la daa am loo fa war a jàng xaa ba ca topp 8 la daa am loo fa war a jàng amul la am laxa la ma hudu comme lam xaa moo ci topp xaa ba 8 la daa am loo fa war a jàng beneen lam ba ca toppaat 30 la daa am loo fa war a jàng mim ba ca topp 40 la daa am loo fa war a jàngaat haa ba 5 la daa am loo fa war a jàng daal ba 4 la daa am loo fa war a jàng waaw lan nga fa war a jàng nag loolu lañ nëbb moo tax ñu ne talsam ma décodé ko seen chance la kon xarafi allahu yi 4 lañ te benn amul ci tomb
xaraf yi composé Muhammadu 4 lañ te benn amul ci tomb te fekk xaqiqatan nag bu ne 3 la rek ndax allahu lam dafa répété wu 2 fois Muhammad mim répété wu fa 2 fois soo dindee répétition bi kon boobaa dootu nekkati 8 xaraf ñaata xaraf lay doon 6 lay doon mooy xaraf yi ñu dajale ci alhamdulillah boo ne alhamdulillah li tax mu am doole zikar nga allah zikar nga Muhammadu ndax xaraf yëpp ngi ci biir waaye li ma bëgg a wax du loolu de comme allahu ñeenti xaraf la ci zahir ñeenti xaraf yooyu yushiru ila fatihatal kitab ndax mooy li yàlla jago Muhammadu ñeenti xaraf la yushiru ila salatul fatihi lima ughliq suñu ko abrégé ne am laxa lama hudu alif 1 ba da nga fay jàng fatiha ci yéeneeb xaas ñii ñoo xam yéeneeb xaas ci fatiha benn fatiha ci yéeneeb xaas pare nga ak alif mim alifu allah nga dalee mim bi ci topp mooy mim bu njëkk ci xarafu Muhammad 40 la jàpp salatul fatihi nga fay zikar 40 fois xanaa bu ma yemoon fii da ngeen mën a mottali li des lam bi ci topp ci 8 xuruf lam bi ci allahu la comme xarafu allah la rek fatiha ko moom nga def fa 30 fatihati kitab yëpp day ànd ak basmala xaa ba ca topp mooy xaa ba ci xarafu Muhammad mooy ñaareelu xaraf bi nga def ko ci salaatu fatihi muy 8 lam ba ca topp mooy ñaareelu laamu allah 30 la nga def ko ci fatihatal kitab miim ba ca topp mooy ñaareelu miimu Muhammad salaatu fatiha ko moom nga def ko ci muy 40 haa ba ca topp mooy xaraf bi mujj ci allah alhaa alhuwiya foofu la xaqiqatul Muhammad yee taxaw di kàbbaral boromam di ko rukool di ko sujootal di fa jàng sab'ul masaani ci juróom-ñaari sifa yu benn dul jaxasoo ak sa morom qudra irada ilmun xayaat sam'un kalam basar Cheikh Tidiane ko xam te moo ko firi haaul huwiya dañ koy tuddee 5 ko moom ci la l'islam génnee ci la arkaanul xamsa yi ci l'islam génnee laa bëgg a wax ci la julli yu juróomi génnee wahlu majara 5 boobu allah moo ko moom juróom nga cay def ci fatihatal kitab lu des daal 4 la del googu 4am boobu salatu fatihi lay laaj nga jox ko ñeenti salatul fatihi soo paree am nga 158 lii lañ xamaloon yaayu Moussa gars yi naan la ummu Moussa di nit comme yow yaa ko gën sax ndax yow bokk nga ci xeetu yonent bi gënee nga ko loolu ummu Moussa zikrutoon aw turam dañ ko xamaloon mbóot mu ko doon jàng ismu rabbi ummi Moussa lañ soxla waaye du ummu Moussa code baa ngoog ku ko dégg sa cër la ku mënta comprendre li ma wax rek nga bokkul ci gars yi léegi boo paree total 158 nga am luy mooy boo boolee allahu 66 ak Muhammadu 92 fekk 166 yi 158 yi nag yaa ngi ko zikaree fatiha bu ñuy rabb ak salatu fatiha muy caabi ju jigéen ji ak caabi ju góor ji boo dugalee caabi ju góor ji ci caabi ju jigéen ji yëngal rek fokk buntu bi dana ubbeeku alfatiha li maa ughliq nii lañ koy defee fatiha bi yëpp nga labal ci sant ak jaamu sa borom yàlla yéene xaas yi ñu koy yéene yëpp boobu moo ci gën a suufee ñëpp attan nañ ko soo amee izni ci kanzul mutalsam bi Cheikh Omar daan joxe nag nga yéene ko ci mooy fatiha bi niyati kaza ama bi niyati kaza bi niyati ismil azam boobaa boobu nga koy jàngee booba nag boo ko koy jàngee xaal bi dana wutee de doo toog ci kaw laab ak ndox ngay xam da ngay gàpparandiku da ngay sëngéem doo okkatu doo yëngatu ba fatiha bi di pare boo mënut boobu rek bàyyil te yéene ko labal ci sant yàlla ci xéwal yi mu la defal te mënoo ko lim boobu ñëpp attan nañ ko même mooy côté yàlla yi kon ban yéene ngay jàngee fatiha bi selon que xaal bi nga topp bi nga toll sa niveau isnu boobu nga am jëlal boobu salatu fatiha bi nag ñetti martaba la am martabatu zahir bi ñëpp attan nañ ko moom it la nga yéene woon ci fatiha bi rek yéene ci sant yàlla ci xéwal yi mu la defal te lépp mu jaarale ko ci alxaqatul muhammadiya muy aynu rahmati rabbaniya muy Mustafa sallallahu alayhi wasallam nga delloo ko njukkal yonent yàlla Muhammad yéene boobu ñëpp attan nañ ko su la neexee nga dem ci martabatul baatin bi boo amee ndigalee te am sell gi martabatul baatin nag ci salatul fatiha li ma ughliqa mooy tolloog kanzul mutalsam bi ma doon wax léegi mooy fatiha bi ngay jàng bi niiti ismul azam ndax xaraf yëpp a ngi ci moom it charte bële rek mooy charte boo ko attanee demal
baatinul baatin bi nag ci fatiha ci salaatul fatiha li ma ughliqa kooku xulafaa yi ñoo ko moom kenn du leen ko jàngal. aljuma ak altine lañ koy def ci semaine bi duñ ko def lu dul ci ñaari bis yi mooy martabatul baatinatul baatin yi may wax nii yëpp Cheikh Omar ak waa këram jàngale nañ ko leer na kon fatiha lu mu tàmbalee alif même boo commencé ci bismillahi rahmaani rahim am na alif guñ ne dang ca kaw mu tiim baag ko koy aliful itlaq fan la jeexee xarfu nuun soo ko boolee alif ak nuun chiffre bi lan la 51 salaatu fatiha lu mu tàmbalee alif lu mu jeexee miim soo ko boolee muy 41 soo boolee 41 ak 51 looy am du 92 Muhammad a ngoog kooku lañ jox latif kon li ma bëgg a wax rek mooy mbir mi boole nga ñaar yi boole nga ñaari seex yi léegi mu des yow ci li nga bëgg yow loolu ci yow la des yow du mën a la sirru bi fii la jëmee wala faa la jëmee waaye yow mi ci am izn te xamee ko nii ma ko waxee di ko defee waaw xoolal sa bopp bu la neexee bàyyil gars yi 1000 nangam ci azkar yi bu la neexee mën nga bàyyi ko gars yi lu ñu xam nga xam lu ko ëpp parce que da nga toog ci loo xam ne fu waaye topp rek fii la ko jëmee si fi ñu toll nii sirru boo yëngal foo mën a jaar lu mu ci xeetu salaatu ala nabi ci salaatu fatiha lay sotti li mu xam foo jaar ci ayab alquran wala turu yàlla loo fa yëngal ci fatiha lay sotti ci li mu am waaw man fi ñuy sottee si man fa ñuy yebee oto bi moom baax na waaye man soxalu ma man fi ñu koy sotti si laa soxla man fi robinet bi di xelle izn bi rek a jafe woon ak xam gi mbaa defuma danger sax toog ci mbooloo xamle ko waaye daa fekk rek ma yëg ne ñii ma jonoog nii li ma nekk ci lañ nekk koo xam ne bokk nga ci nekk comme ñun niñ ci nekkee seen ndigal la ku ca bokkul sama yoon nekkul ci yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aca kon ñu def ñaan gi rek fatiha salaatul fatiha ah suñ jotaay bi nag maam Cheikh Omar Tall bokk na ci bokk na ci de moom de bu ne woon fatiha salaatul fatiha da ciy teg latif xam-xamu daara ji neexut a waxtaanee te ndax jamono daa yàqu waaye Cheikh Omar moom jox naa leen fatiha ak salaatu fatiha waaye moom da ca doon teg latif xam ngeen lu tax latif lañ nëbbu ci fatiha ak salaatu fatiha boo leen boolee ñoom ñaar looloy latif waaye boo jàngee fatiha jàng salaatu fatiha jàng latif waaye li ma bëgg a wax rek mooy bu ngeen jàngee fatiha jàng salaatu fatiha yéen ak leeru yonent yàlla Muhammad du ngeen tàqaliko parce que moom lañ ŋànkee téere bi buñ ko jàngatee ba pare nañ ci teg juróom-ñeenti yaa latif mooy sirru bi juróom-ñeenti yaa latif mooy sirru bi waaw jortati sooli de gis nga aajo boobu boo dëggoo te dogu soxla bu mënta faj jarul xalwa dadut bu mën a faju kon waaye ndem bu soxla bu mën a faju la loola dana ko faj Alaaji Omar ko wax te kooku du waxantu Alaaji Omar ko wax te kooku du waxantu lu mu wax dëgg la kon imam ñaan gi ni nga ko sàkkoo woon moo wuutu la ci rek def ko te baalu la xàq nag sa ngànt li rëy na lool waaye nag li nga tànn ak li la yàlla tànnal rek ñu jàng fatihatal kitab benn yoon jàng salaatul fatiha lima ughliqa ñetti yoon jàng juróom-ñeenti yaa latif su paree ñu tëj ñaan gi ñu labal ci aajo yëpp a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah arrahmanir rahim maliki yawmiddin ihdina siratal mustaqim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا لطيف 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 أدخلنا في دائرة اللطف والأمن والنجاة إلهي بحرمة اللطيف وبحرمة اسمك الأعظم أسألك أن تقضي جميع حوائجنا وحوائج كل من أوصانا بالدعاء بكرمك الحق بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.